لله رسول الله خير الأنام رسول الله معوض لله خير الأنام رسول الله تقول أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل مليم كان مناسيا وأخسر مليا لا توجه نسار له لي بلا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله مكان في برمجه القجر تمود شيخ عبد الله جمبار جسن جلال بسم الله مكان في برمجه القجر تمود شيخ عبد الله جمبار جسن جلال بسم الله وكان في برمجه القجر تمود شيخ عبد الله جمبار جسن جلال ndax moo fi def lu fi kenn dootul di def abadan moo defaraat jikko yi ba ñépp tuub sellal ngir moo fi def lu fi kenn dootul di def abadan moo defaraat jikko yi ba ñépp tuub sellal wolof dane ka ko mas koo kaay ka xam la mu saf te boo masul nangu woo laaj loolu moom wóorul bu ki ba daa bëtul buntu bant bëtu bëtam di ko waral weesul dañ kumpa ba teeyul kon na nga teey boole koog gëstu ba xam lu la wér ci ay meloom nga doora ci ngoom ku baax ka moo taamu woon askan wu sell te yiw woo xam ne seen maam ak seen maamaat ya kenn jéngul te loolu askan wu mbaakol lañ ci xam ci lu wér ñoom jàng ak jàngale liggéey jubal sellal sëriñ ba tànn fa maam Mareema mi sunu maam ak soxna Faati mi meññu maam ma sëñ ci njurul sëriñ ba tànn fa maam Mareema mi sunu maam ak soxna Faati mi meññu maam ma sëñ ci njurul mbirum sëriñ Abdoulaye di ñaane bettu ma man yaakaari Seex Bamba mi ku nekk ci yow nga matal mbirum sëriñ Abdoulaye di ñaane bettu ma man yaakaari Seex Bamba mi ku nekk ci yow nga matal ngi jéglu bu baax di siyaare sëriñ bi sëriñ Cheikhouna di ko ñaanal suñu borom gudd law faram wéra lay cëram abyaat yi ñu doon jàng kenn ci ak njabootam sëriñ Amsatu Mbàkke di doomam moo ko def ci maamam sëriñ Abdul Ahad sëriñ ji di sax ko woon ñu yëkkati ko waaye nag dañoo am lañu yéene lool sëriñ Mamour waaye fan yi yëpp jagadi gi moo téye baat bi léegi sàkku ci sëñ bi mu ñaanal mu féex bu baax a baax bu gën a mën a yëkkati aussi lillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam